alquran jojo nga xamanteni nak borom bi subhanahu wa ta'ala moko jox sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalla muni fiha kutubun qayyimah nek na ci ay atta yo xamanteni atta yu leer la te djub waye tamit mu nek ay xibar yo xamanteni yalla mu ngay xibaré mu nek ci alquran nek xibar yu deug ndax borom bi lele dañ ci netali histoire ñi nga xamanteni dañ fi jitu won ay siècle ci ginnaw waye tamit ci bir alquran fiha kutubun qayyimah amna ay ndigla yo xamanteni ndigla yu mandula kep ko top di nga teggu ci deug waye teggu ci yoon siratal mustaqim kon lolum moy fiha kutubun qayyimah borom bi ne wama tafarraqal ladina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina te ñanga xamanteni yalla daf leen joxon tere ya muy yahudi ak nasarani musuñu takaliko ludul gannaaw ba firnde gu leer dikke yu daadi bayyi ñi top yoonu jup ñi top la nga xamanteni mom moy seeni tiaxaan kon yalla mu ngi xamane ñom wa ahlul kitab kañ lañ tambale takaliko moy ba yalla yonne sayidina muhammadin alayhi salatu wassalam borom bi xamal len ne ki di muhammad man yalla mako tan yonniko mu am ci wa ahlul kitab ño xamanteni gem nañ ko waye ñu bari ci ñom daadu kay wedde comme ni nga xamanteni non la ko alquran ande yalla muni wama umiru illa liya'budullah lima len digal dal moy ngeen daadi jaamu yalla jaamu go xamanteni mukhlisin da fay and ak selal lepp lo xamanteni jaamu yalla la bu ko doomu adama di def selal moko wara lal mota yalla muni lahuddin hunafa mom borom bi subhanahu wa ta'ala mom moy ki nga xamanteni mom moy fay waye nak beug na doomu adamay tegu ci yoonu jup baña tegu ci yoon wa nga xamanteni mom moy yoonu tiahan wa yuqimus salata yalla muni limu len digal tamit bokko na ci ngeni taxawal julli wa yu'tuz zakah di joxe adaka wa zalika dinul qayyima ta lolum mom moy dine gu jup gi nga xamanteni mom la yalla jox sayidina muhammadin alayhi salatu wassalam kon ci lay bi yalla muni xamal dal bepp jaamu yalla buñuy def mo xam taxawal julli la ba joxe adaka wala saraxe lika waral lal moy selal ko te yalla tax ndax bu amul ikhlas bu amul selal borom bi du ko nangu mota muni illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin ndax borom bi subhanahu wa ta'ala mom moy ki fay alak yawmal qiyam ni ka lebalon mo xam lu bax la wala safan wala borom bi ne innal ladhina kafaru min ahli alkitab ni nga xamantene dañu weddi bokku ci wa ahlul kitab wal mushrikeen ak bokale kat ya yalla muni alak yawmal qiyam fi nari jahannam khalidina fiha dina len tabbin fa nga xamanteni mom moy safara jahannam bu fekke dañu genn aduna ci kefer te tubuñu yalla muni ulaika hum sharrul bariya ñoñu kat ñom ñoy ñi gëna yees ci ñi yalla bind ndax yalla bind la may la xel waye defal la lepp lo soxla fi ci aduna nga war ko top nga ni ya bañ do ko top nga bokku ci ñi nga xamanteni dañuy bokale yalla baña top sayidina muhammadin alayhi salatu wassalam yalla muni bo genné aduna ci nonu allak yawmal qiyam daal lay tabil fa nga xamanteni mom moy safara kon aya bi daf ni xamal ne kep ku nekkul ci dine islam allak yawmal qiyam do muna tabbi aljana ak fo muna bok ak lo muna def ci lu bax te gemulo yalla gem yalla gogu wala wok wedd bi nga xamanteni mom nga wedd yalla allak yawmal qiyam borom bi dal ci tabil fa nga xamanteni mom moy safara comme niko yalla waxe ci alquranul karim mota lele doomu adama da fay doxale sentiment lele ñu am suñu mbokk dekkando yo xamanteni gemu ñu yalla ñu ni ah waye mu ngi def lu bax wala mën na am amna jikko ju bax waw lamu am ci jikko ju bax ba lamuy def ci lu bax fi lay yam fi ci aduna borom bi da ko koy fay waye ëllëg yomal qiyam borom bi du ko mëna tabil aljana lutax ndax gemul won yalla ndax yalla lool la wax ci laye bi innal ladina kafaru min ahli alkitab wal mushrikeen fi nari jahannam khalidina fiha yalla mun ñi nga dañu weddi yalla mo xam dañu bokk ci wa ahlul kitab woni dan bokale yalla ëllëg yomal qiyam dina len tabil fa nga xamanteni mom moy safara jahannam bu ko defé ñu dadi fay beel dadi fay sax duñ fa genn mukk ndax dañu genn aduna ci bokale yalla ñu ci yalla.